Ousmane Sonko mer na ndax lan Barthélémy Dias mi nga xamante ne ay éléments depuis ci campagne yi bi mu dooree problème bi mu am ak waa Pastef tax na dëkk bu mu dem ñu dal sa kaw gaañ la wala jël li nga yor. ñu gis ci dëkk yu bëri yoo xamante ni noonu la ñu jëflanteeg askan wi ndax Barthélémy Dias moom nee na waa Pastef ñoo ko njëkk a tooñ ginnaaw ba ñu taalee permanence su Khalifa Sall bi ci début campagne yi. Ousmane Sonko nag artu état bi ni lii buñ ci jugul ñoom dinañ ko saafaral seen bopp ndax moom sax naroon naa génn Dakar dem continuer campagne am waaye day des Dakar. ba pare ñu woo militant Pastef yëpp pour ñu ñëw Dakar. ñu wan Barthélémy Dias ni ko yow li ngay jaay yëpp moo ngi ci ñun duñu ay ragal. waaye nag réaction yu bëri nag ci réseaux sociaux yi ñii ni Ousmane Sonko waru woon waxee noonu ndax instant bi du opposant ñii ni c'est normal ndax dafa sës. waaye Barthélémy Dias moom xaarul Ousmane Sonko di noppi nee na ko man li nga faat ci ay bakkan du mu ci dolliwaat benn. buñ ma tooñee yoon deful liggéeyam damay fajal sama bopp. moom it nee na mu ngi ñëw Dakar ci woo gi nga xamante ni Ousmane Sonko woo na ko mu ngi ñëw Dakar wéyal ay campagne am waaye dafa mel ni ci ay xibaar arrestation yi commencé na. jot nañoo jàpp ay garde corps Barthélémy Dias ba si sax yu buugaan jël ci ñoom ay ngànnaay yu bëri yoo xam ni yoroon nañ ko. gars yi seen jàngat ci commentaire yi ak mbir yi xew Sonko ni mu waxee war na koo wax en tant que njiit wala dafa sës. lu ci mën di xew daal jàmm la ñuy ñaan ba élection yi jàll te ku yàlla jox ndam nga xam ni askan bi ñii la ñu tànn. yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal. gars yi ci commentaire yi bu leen fàttee abonné aimer partager.